mbokk yi ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala cant gi mu yellool yàlla mi yeeyoo sant ci mbooleem xéewal yi ñuy defal di ko màggal moom yàlla di ko kañ di ko jox dayoom ak wàccuwaayam mbooleem sant yi moom yàlla moo ci gën a yell ñu koy sant ci xéewalu lislaam gi mu ñu boole ci waa lislaam di ko sant jàmm ji mu ñu may ak aafiya gi bañ tal woor li nga xam ne mooy weeru koor ba génn ci ak jàmm am na ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo ko woorandoo woon fekkee wuñ ko dem nañ yàlla may ñu fekkee ko yàlla may ñu fekkee julli gi am na ñoo xam ne woor nañ ko waaye fekkee guñ koor gi ñun yàlla may ñu fekkee koor gi ñu ko ci sant bu baax di ko ñaan li ñu ci def ci lépp lu baax yal na ko yàlla nangu di julli di sëlmal ci sangu-sang yi mi nga xam ne yàllaa ko yónni mu doon ko wóor doon yërmande pour waa adduna yëpp yàlla yónni ko ci diine yi dëgg teg ko ci ay firnde yoo xam ne firnde yu dëgg yu leer la ñu ñaan borom bi yàlla na ko dolli jàmm xéwal ak mucc moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp yoonam ba keroog bés penc gannaaw loolu mbokk yi bés bi bésu korite la bésu feet la bésu sant yàlla la bésu xéewal la ci li nga xam ne mooy diine lislaam waaye bés bi dafa mandargaal lu rëy ci lislaam muy bésu korite bésu sant yàlla la it du bésu mooy yàlla mbokk yi bokk na ci liy mandargaal lislaam mooy bés bii dafa am ay bés yoo xam ni dañuy mandargaal diine lislaam bésu korite ci la bokk dafay wone ak mbokkoo ci diine waaye day wone màggaayu diine lislaam aussi loolu moo taxoon borom bi mu ni ba muy wax ci wàllu koor dana yàlla li mu bëgg ci yéen mooy lu yomb yàlla bëggul ci yéen lu métti te ngeen matal fan yi su ngeen ko matalee ngeen kàbbar di sant di màggal yàlla ci li mu leen jubal ndax yàlla moo leen ci jubal ngeen mën ko ci sant mbokk yi weer wi feeñ na ci ay njëriñ yu bari jàkka yu fees dell ba da ngay yéemu ci yàlla ci ay xale ci ay mag ci ay góor ci ay jigéen loolu nag dafa war a continuer warta yem ci weeru koor parce que yàlla mi ñu doon jaamu ci weeru koor moom la ñuy jaamu ci yeneen weer yi mbokk yi mu feeñ ci yitte woon naafila ci ginnaaw julli gee muy taraweex yitte woo teew ay dars ay jotaay yu ñuy firi alquran ay waxtaan ay conférence mu feeñ ci ay concours alquran ci biir weeru koor bi ci ay daara ci ay association islamique ci gox yu wute ci biir réew mi ci bitim réew waaye mu feeñ ci solidarité dimbalante séddale ay ndogu séddale ay dund ay ceeb ay diw ay suukar jóge ci ñi am jëm ci li nga xam ne mooy way di néew doole yi weeru koor di ñu jàngal ne lii diine lislaam lii la jàngale weeru koor ci lay gën a feddaliku mais warul yem ci weeru koor dañ ko war a continuer ci yeneen weer yi mbokk yi képp kuy suivre di seetaan média wala télé nga gis it xéewal gi yàlla def ñaari bërëb yi gën a sell ci kaw suuf muy Makka ak Médine ren dañoo fees gu jéggi dayo loolu di wone doomu aadama yi ak jullit ñi seen xol ni mu wékkoo ci Makka ak ni mu wékkoo ci Médine fees goo xam ni jéggi na dayo gëj naa am ci weeru koor donte weeru koor yëpp day fees waaye weeru kooru ren gi da cee gën a rawati mbokk yi weeru koor école la boo xam ne jubluwaayam mooy ji ci jullit bi ak ragal yàlla njub baax ak jubal tàmmal ko mu maîtriser bakkanam ba dul bakkanam bëgg mu daal di xëcc ko ci mu daal di ko ciy fekki waaye jubbanti jikkoom ba mu gën a rafet gën a mat ba mu doon ko gën a baax waaye mu nekk it koo xam ni dafay am fierté yëg ci diine yi mu bokk barul xaar ba koor ñëw rek mu yëg ne jullit laa ci lislaam laa bokk waaye bés bu nekk weer wu nekk da koo war di yëg mbokk yi weeru koor jullit bi da cee war a génn ànd ak xol bu set xol bu laab jikko ju rafet baax gën a téye làmmiñam gën a téye bëtam gën a xool li muy déglu waaye gën a xool li muy wax ci làmmiñam borom bi dane damaa farataal ci yéen weeru koor comme ni ko farataalee woon ci ñi leen jiitu moom koor ngir ngeen jëlee ci ak ragal yàlla mbokk yi ku xool suñu dëkk bi Sénégal di nga gis ay seetlu ay taxaw seetlu yu bëree bëri da nga xam ne sénégalais ku bëgg diine la ku bëgg lu baax la nitu jàmm la nit ku mën a maslaa la nit ku bëgg yiw la buñ ko wanee xamal ko mu tege ci yoon bi mu war a jaar yooyu nag pour ñu sàmm ko ba sénégalais bi nekk nitu jàmm di continuer di bëgg diine di continuer di bëgg lu baax moytu lu bon mooy nit ñi nañ leen yar ci ne diine tënkuñu ko ci ay jëmm wala ci ay nit wala ci ay sant wala ci ay kër waaye diine waxu yàlla la alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaareel bi ñu yar nit ñi ci ñu wéetal yàlla ci nguuram wéetal yàlla ci jaamu gi ñu koy jaamu wéetal yàlla ci ay turam ak i melokaanam sori lépp loo xam ne bokkaale la ak njabar ak mbooleem pas-pas bu yàqu boo xam ni day tuutal yàlla ak yonentam tuutal alxuraan tuutal lislaam bokk na ci mbokk yi ni ñu yar leen ne lislaam soo koy dund foog nga dund ponki lislaam yu juróomi
foog nga dund ponki ngëm yàlla yu juróom-benn yi. munoo dund lislaam te tënkuwoo ci ñaar yooyu. leneen looy dund te ju ñaar yi yaa ko tuddee lislaam waaye du lislaam. bokk na ci mbokk yi mooy nit ñi jigéen ñi ñu yar leen ci ne lislaam xamul jigéen judul muuru. jigéen day muur ay cëram. jigéen dafay muuru du mbirum ibaadu du mbirum ku dund ci sunna mbirum lislaam la mbirum diine la. boo ci boolee sa bopp ci nga bokk, boo ci génnee sa bopp yaa ci génnee sa bopp. lislaam xamul jigéen juy def yaramu neen, jigéen juy muuru la xam. lislaam xamul jigéen juy yokk karaw, xamul jigéen juy ubbi ay bëñam di ko écarter pour def sàkkar yàlla ne dafay wut taaru dafay wut rafet, wala jigéen joo xam ne dafay jéem a soppi ni ko yàlla bindee pour ne dafay gën a rafet. lislaam xamul loolu. ñu yar xale yi ndaw yi yar leen ci njàngaleem diine, dund diine lu ñuy jàngale théorie la waaye lu ñuy pratiquer la. du leen yar rek ci ñuy mokkal ay hadis ak aay di ko tari waaye duñ ko dund. loolu lislaam xamu ko. su ko defee ñu yar leen ci ne li nga jàng da nga koy dund pour mu baaxal sa pas-pas, baaxal sa jaamu yàlla waaye baaxal sa jikko. mbokk yi jaadu na it ñu moytu lépp loo xam ne mbon la. dafa gën a tasaaroo tey mbon dafa gën a tasaaroo ngir télé yi média yi internet bi waaye ñu xam ne li araamoon démb dafa araam, li daganoon démb ba léegi moom mooy li dagan. bokk na ci mbokk yi ñu dox ci bennale jullit ñi te li leen di bennale mooy ñu yar leen ci ne diine waxu yàlla la, diine waxu yonente bi la. ñëpp bu ñu tibbee foofu ñëppay ànd sans ñu yëgandoo ko sax. leneen loo jàpp ne mën naa boole jullit ñi lu dul déglul yàlla ak yonentam li ñuy wax ci diine nga jëfe ko daf leen di gën a tàqale. mbokk yi Sénégal dëkk jàmm la, dëkku sécurité la, xamuñu leen woon ci violence, xamuñu leen woon ci xeex seen biir. loolu nag kon dafay jaadu stabilité boobu sécurité boobu ñu préserver ko. nu ñu koy préserver mooy kenn ku nekk ci ñun citoyen bu nekk jël responsabilité am di wax luy defar, di jëf luy defar, moytu luy yàq, moytu luy taal fitna ci wax ak ci jëf ak ci xalaat sax nag. borom bi nee na moytu leen fitna goo xam ni su tàkkee du yem ci ñi ko taal. te ngeen xam ne yàlla buy mbugalam dafa tar, mbugalam du ndaw. bokk na ci mbokk yi mooy suñu état suñuy autorité def lépp luñ mën a def pour nit ñi nekk ci jàmm, nekk ci stabilité, climat social bi dal, nit ñi mën a xëy, mën a liggéey, mën a wàcc, économie bi mën a dox, ñi investir mën a ñëw investir. loolu dafa jaadu ci li nga xam ne mooy suñu autorité ñu daal di koy def. bokk na ci mooy li nga xam ne mooy parti politique yi ñoom it ñu gardel leen li nga xam ne mooy seeni droit comme ñi nga xamee noonu la ko charte réew mi rëddee. ku war a opposé wu ku nekk ci pouvoir ñu bañ a tamante dëmm waaye bañ a nekkante ñoo xam ne ay noon la ñuy doon. affaire bi nekk débat d'idée, mu nekk li nga xam ne mooy débat wu xam-xam, mu nekk li nga xam ne mooy débat wu programme waaye du saaga, du xas, du sullante ay mbóot, du wuññante li nga xam ne moo mooy sullante ay awra. bokk na ci mbokk yi mooy réew justice moo ko yor. justice moo yore réew. justice bu amul ci ab société dafa yàqu. boo gisee boo demee ci rabu àll yi bu ëpp doole dafay néewal doole bi mu ëpp doole. lu tax mooy foofu amul loi, amul jugement, amul àtte. nit ñi nag suñ tënkuwul ci yoon foofu la ñuy mujj. te nag ki nga xam ne moo war a doxal yoon mooy kiy àtte. ki nga xam ne mooy àtte dafa war a ànd ak li nga xam ne mooy réalisme, ànd ak neutralité boo xam ni li muy àtte day am conscience tranquille boo taxawee ci kanamu yàlla li mu àtte nii ñeme na koo àttewaat. loolu mooy tax nit ñi wóolu àttekat yi, wóolu place yi ñuy àttee, waaye bu àtte amee coow du am. borom bi dafa wax ni yéen ñi gëm yàlla na ngeen jubal teg ko ci maandu te donte nag dafa nekk ci seen bopp wala seeni waajur wala seeni mbokk yu leen jege. bokk na ci aussi mbokk yi mooy suñu ndaw yi jeunes yi ñu yar leen ci ñi nga xam ne noonu la ñuy jëfandikoo li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. jëfandikoo ko ci jëfandikukaay bu baax waaye information yi ciy jàll léeg-léeg lu ci bëri propagande la, dara du ci dëgg. ñu koy vérifier. jamono jiñ toll du loo dégg gëm, loo dégg vérifier ba pare. du loolu di nga gëm loo xam ni dina tax nga wax wala nga xuloo wala nga jéppi nit wala nga gedd nit wala nga mere nit fekk tegewul ci lu fondé, tegewul ci loo xam ne dëgg la. bokk na ci mbokk yi mooy suñu média bi journaliste yi nañ bàyyi parparloo ci wàllu diine, parparloo ci wàllu politique. liñ leen sant moo joxe information. nañ joxe information yem fa, joxe information di ci commenter pour orienter public bi ak orienter nit ñi ci yow li nga bëgg. loolu dafay génn ci li nga xam ne mooy ak maandu te jiital intérêt askan wi ci intérêt personnel ak intérêt fi nga bokk ak intérêt fi nga xam ne mooy sa kuréel. loolu bu ñu ko defee jàmm dana am, dana tasaaroo waaye it danañ nekk ci li nga xam ne mooy ak dal ak wóoluwante. su ko defee suñu borom subhanahu wa taala dina sotti si ñun li nga xam ne mooy yërmandeem. ñi nga xam ne ñooy wóoyoo ci turu diine
tuddee seen bopp kilifa diine wala nekk ci association islamique wala yor ay école wala yor ay fondation wala yor ay ONG ñoom it ñu def li nga xam ni moo leen war ci ànd ak askan wi orienté askan wi taxawu askan wi jàppale askan wi mooy njëkk askan wi mooy mujj fii ku ñëw da ngay jàll waaye askan wi moom fi lay des kon askan wi mooy priorité lépp luñ mën a def nag am réew ba deret du tuuru duñu rey nit duñ toj bëtu nit bakkanu nit bañu nit duñ dagg loxo nit duñ tuur deretu nit loolu fii ak mi ngi am jaamu mën naa am waaye am réew deret su fa xasee ba tuuru parce que am na ku dee fa mu bokk askan wa mu bokk xeet wa mu bokk kuréel ga mu bokk mbokkam yam bokk ñooña loola mën na leen a yëngal mën na leen a motiver ñu def lu ñu war ta def wala wax lu ñu war ta wax su ko defee loola mën naa indi ñàkk jàmm kenn dootul sa alal dootul nekk sécurité yow ci sa bopp dootoo nekk sécurité sa place su liggéeykaay dootul nekk sécurité sa njaboot dootul nekk sécurité te buñ dundee insécurité ñun ñëpp a ci yem ñëpp ay perte kenn dootul nekk ki nga xam ne di nga ci am avantage mbokk yi li ñuy jeexalee mooy ñu ngi naqarlu bu baax li nga xam ne moo xew Palestine ci biir weeru koor weer wu tedd weeru barkeel ci palaasu bu ñuy jaamoo yàlla muy jàkka nga xam ne lieu saint la fu ñuy jaamoo yàlla la ay nit nekk fa di julli ab armée fekk leen fa muy armée israélien dóor leen ay grenade dóor ay bal rey ay nit gaañ ay nit toj ay bopp jàpp ay jigéen jàpp ay màgget jàpp ay ndaw yóbbu daal di tëj ba pare génnee nit ñi ci jàkka ji tere leen jaamu yàlla aduna bi yëpp di seetaan ñi ngi tuddee seen bopp ay droits de l'homme kenn déggu leen li ñuy tuddee tribunal international pénal international kenn déggu li ñuy tuddee Nations Unies kenn déggu li ñuy tuddee Union africaine kenn déggu ko mel ni jullit ñooñu wala palestiniens yi ñoom ay golo lañ wala ay xaj lañ wala ay mbaam xuux lañ wala ay xar lañ wala ay béy lii ku ko defoon sax ay rabu àll ay baat war naa yëkkati ko wax waxuma laak nag ñoo xam ni ay nit lañ waaye comme ay nit lañ dafa am diina juñ bokk ay jullit lañ mbooleem li nga xam ne moo wër li ñu tuddee droit international kenn déggu leen lii ku ko defoon beneen askan bu dul ñoom ba kàddu yi jóg journalistes yi wax ci ñu koy naqaru li ci gën a métti xol mooy suñu média suñu média dëkk doo dégg journal bu ci wax doo dégg revue de presse bu ci wax doo dégg benn plateau boo xam ni dañ ko ciy wax mbokk yi loolu nekk loo xam ni lu doy waar la allahumma taqabbal siyaamana wa qiyaamana wa tilawatana lil quran waj'alna mimman saama ramadan wa qaama laylat alqadri imanan wa ihtisaba wa mimman ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma ta'akhkhar wa min utaqaika min annar allahumma a'id alayna al-'ida a'waman 'adida waj'alna min al-maqbulin al-faizin اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم احفظ بلادنا من الفتن والمحن والإهن وسائر بلاد المسلمين اللهم إنا نعوذ بك من مدلات الفتن ما ظهر منها وما بطن ومن علينا بالأمن والاستقرار على الحق والعدل والاستقامة ونفع العباد والبلاد وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sippooram ñu ngi leen di nuyu nuyób lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam